bismillah barki borom Tuubaa léegi docteur Lo dafa waxate ay wax ci sufiyanke yi ni ñoo gën a réer ci jaam ñi génne nañ ci sharia duñ teew julli ajjuma duñ teew julli mbooloo mënuñoo jàpp mënuñoo julli léegi damay liir fi mu ko wax ba pare daal di wax ni ñuy jàppoo léegi ngeen xool man ak moom kan moo ci wax lu am ak kan moo ci wax la ca gannaaw kii la ca mbooy ga kon boo demee ci taqdisul asas volume 1 page 406 dane anal xadira naka xudar faaraxa Moussa ibnu Imran kalimu rahman dafa tàqalikoo yonent yàlla Moussa mi nga xam ne moo wax ak yàlla suñ borom walam yu saaxibhu ba pare ne du ànd ak moom wa xaala lahu hada firaaxu bayni wa baynaka nee na mu ne ko fii la ñuy tàqalikoo man ak yow ci sóoratul kahf mu ne fa kayfa yarda li nafsihi bi mufaaraqatihi li misli Moussa summa yajtamihu bi jahlatil ibadi alxaarijina an shariati mu ne naka lay d'accord ne tàqalikoo ku tedd ku mel ni Moussa ba pare di ànd ak ñi gën a réer ci jaam ñi sufiyanke yi lay waxal ñi nga xam ne génn nañ ci sharia allazina ñi nga xam ne laa yaxduruuna jumhatan duñ teew julli ajjuma wala jamaatan duñ teew julli mbooloo wala majlisa ilmin duñ teew jotaayu xam-xam maanaam bërëb yi ñuy sàkkoo xam-xam duñ fa teew majalis yi wala yaxrifuuna min ashariati shay'an xamuñ ci sharia dara maanaam yéen faratay julli sax xamu leen ko fa yaa ajaban lahu yufaariqu kalimullahi taala wa yaduru ala sohbatil juhaali nee na man day yéemu naa ku toll ni yonent yàlla Moussa xudar nangoo tàqalikoo moom ba pare di wër di ànd ak ñi gën a riir ci jaam ñi wa man laa yaxrifu kayfa yatawadda ñi nga xam ne xamuñ sax ni ñuy jàppoo wala kayfa yu salli xamuñ sax ni ñuy jullee léegi jàpp boo koy def da ngay raxas sa loxo ñetti yoon ba ci tikki njare yi galax ndiku ñetti yoon sarax ndiku mooy dugal ndox mi ci sa bakkan fiiru génne ko raxas sa kanam ñetti yoon daal di yéene foofa raxas sa loxo ba ci conc yi ñetti yoon loxo ndeyjoor bi loxo càmmoñ bi daal di masaa sa bopp ale bi mooy farata retour bi sunna la daal di masaa say nopp raxas sa tànk ba ci dojoor bi man mii nga xam ne ab cooj laa ci sufiyanke yi sax mën naa ko nee na nag kilifa yi sufiyanke yi ñi nga xam ne dañuy wax naan xadir mu ngi dund ak boobu ba léegi nee na ñoom xamuñ loolu léegi nag maa ngi leen di bàyyi ngeen commentaire lii lay wax ci téeréem bi moo tax gone yi ngeen dégg ñuy saaga sëriñ si yëpp wax yu ñaaw yëpp seen docteur bi ne muqaaral boo ko gisee ñu naan dafa yarook ay saaga yu bon la wax ci téeréem bi kon ma yemale ko foofu jërëjëfe borom Tuubaa bismillah barke borom Tuubaa kon deuxième épisode ci wan leen kan mooy Mouhamed Ibn Abdul Wahab mii nga xam ne alpha ba jaahil bi nee na ay téeréem lay jàngale tey maa ngi ci seen téere taarix bu ñuy wax taarixu Najd nga xam ne taalibe Mouhamed Ibn Abdul Wahab bu sës rëkk ci moom bu ñuy wax Xuseyn ibnu Gannaam Xuseyn ibnu Abi Bakar ibnu Gannaam nga xam ne su ma la ko doon misaal ma ngi mel ni Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana ni mel ci yoonu murid nga xam ne moo taarixal Sëñ Tuubaa kii tamit noonu la mel ci maanaam Mouhamed Ibn Abdul Wahab ak i taalibeem boo ca demee volume 2 page 110 da lay nettali ay nit ñoo xam ne nii ñoom dañ leen a rey nee na wa fii haasi sanati ci at moomu aydan ba tey xutila Souleymane ibnu Xoytir ci lañ rey Souleymane ibnu Xoytir wa sababu zalika te li tax ñu rey ko annahu xadima baldata Xoreymila dafa ñëw ci dëkk bu ñuy wax Xoreymila xufiyatan bi muy ñëw nag dafa nëbbatu dafa làqatu waxum id zaaka baladu xarbin te jamono jooja nag dëkk boobu dafa amoon xeex daal ñoom ñoo fa nekkoon di rey jullit ñi rek fa kataba maahu xaadil baldati Souleymane ibnu Abdul Wahab aqu cheikh nee na nag bi muy ñëw magi Mouhamed Ibn Abdul Wahab mi ñuy wax Souleymane Ibn Abdul Wahab nga xam ne ñoo bokk benn baay dafa bindoon ab téere jox ko ngir mu indaale ko kitaaban ila ahli al uyaynati zakara fihi shubahan muribatan wa aqawila muharrafatan wa ahadisa mudilatan nee na nag téere ba nga xam ne magi Mouhamed Ibn Abdul Wahab moo ko bind ay wax yu maanaam ay lënt moo fa nekk comme liñ leen di wax rek naan ñu bàyyi leen lëntal ñoom ci téere yi lañ ko jëlee rek naan ay lënt yu doy waar la fa magi Mouhamed Ibn Abdul Wahab def ak ay wax yu juunu wa aqawila muharrafatan wa ahadisa mudilatan ak ay nettali yoo xam ne nii daal lépp ngir réeralaate la rek ngir naxaate mu ne wa amrahu an yaqra'aha fil mahaafili wal buyuti nee na nag Souleymane Ibn Abdul Wahab mi nga xam ne mooy magi Ibn Abdul Wahab bind téere boobu dafa jox Souleymane Ibn Xoytir ndigal muy dem ci grand place yi ak ci néeg yi di leen ko jàngal ngir ñu mën a xam mbonuk Mouhamed Ibn Abdul Wahab ngir mën koo moytu fa alxaa bi zalika fi xuloobi ba'di ahli al uyaynati shubuhatin gayyarat xulooba man lam yataxaqaqil imaana nee na ci loolu nag la commencé dugal ay lënt gis nga baatu lënt boo ko déggee wahabi si di ko wax rek seen téere sëriñ yi lañ ko jëlee nee na yoo xam ne ni ma ngi commencé nag changé
maanaam di wëlbati xol yi ñi nga xam ne ngëm yàlla gi dëgërut ci ñoom te ay jullit la ñuy wax de maanaam seen tawxiid yi ñuy wax rek naan yéen da ngeen bokkaale maanaam nee na gaa yi nga xam ne nag tawxiid yi ñu leen indil ñoom dëgëragut ñu ngi commencé changer parce que téere bii magi Muhammad ibn Abdul Wahab da ciy nettali caay-caay ak mbonuk Muhammad ibn Abdul Wahab téere bi ma ngi tudd as-Sawaahiqul Ilaahiyya fi raddi alal wahabiyya mën ngeen koo télécharger Souleymane ibn Abdul Wahab moo ko bind magi Muhammad ibn Abdul Wahab di ci wax ak mbonam kon mu ne nag waman lam yaxrif masadiral kalaam ak ñi nga xam ne xamuñ cosaani wax maanaam nga xam ne wax ji daal da leen nax yàq seen xel bañ commencé dute ci Muhammad ibn Abdul Wahab léegi lan la sëñ bi joxe mu ne fa amara cheikh bihi an yuxtala sëñ bi joxe ndigal ñu rey waa ji fa xoti la ñu rey ko la ilaha illallah te léegi boo xoolee Sénégal fii ñoom wahabis yi bu ñu waxee ab sëriñ dara taalibe yi duma leen ñoom la ñuy wax naan yéen amu leen dalil dañ leen a woo ci téere yi ngeen di dóoraateeg di saagawaate te ñoom bu ñu amee doole dañuy reyaate yow kii dafa indi ab téere di fa wax ay subahaat comme ni ngeen ko waxee ay lënt mais tontu leen ko ci xam-xam mais ñoom nii lañ lay def dañ lay rey ba pare nag bu ñëwee ci dëkk bi naan ñun bay na naaw bay na kumul addil la tawal kutub ana addil la yi fii kii mooy Muhammad ibn Abdul Wahab rey nit ak naan ci ndox mi la yemale léegi yéen wahabis yi dama leen laaj kii ban bàkkaar la def bañ rey ko est ce que yor ab téere boo xam ne nii bu dee li ngeen wax dëgg la sax ay lënt fa ne léegi est ce que daa war a tax ñu rey la est ce que loolu sharia la ne ku yorub téere ñëw di ci lëntal dañ laa war a rey léegi même bu dee waruñ koo rey nag ku rey ab jullit lan la ci alxuraan wax wa man xatala mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannamu këram mooy safara yéen seen sëriñ bii ñaaw naa njort ci moom lool kon deuxième partie wane kan mooy Muhammad ibn Abdul Wahab kii mooy sëriñ wahabis yi fuñ am doole jàmm du fa am ku wax dañuy jël sa bakkan jërëjëfe borom Tuubaa